waaw man maay lieutenant-colonel Papa Ange Michel Diatta man maay commandé en fait sapeur-pompier yu région de Dakar donc ay côté 12h50 la ñu woo nañu dafa am benn fumée suspecte boo am fii ci immeuble bi ci ginnaaw donc bu ñu yegsee pompier yu Malick Sy ñëw njëkk a yegsi en renfort après yeneen pompier yi yu nekk ci région de Dakar bi ñoo fekk. bi yëpp ñee évacué ba donc loolu ça permettre na amuñu benn victime même ku intoxiqué sax amuñu ko après nag ñeneen suñ ñëwee ñu commencé gérer l'incendie en lui-même donc au bout de 2 heures de temps lañ fay incendie bi mais incendie bi fay na ça n'empêche pas que personnel yi lañ fi des pour mën a assurer wu du am benn reprise de feu donc lu ñuy tuddee ñun ci jargon pompier déblayer dégarnissage dañuy xool fu nekk ci fil yi fii ci gaine technique yi surtout parce que ñoom ñoo gën a important ndax amul luy tàkk loolu yëpp dañ ci sottiyaat ndox vérifier lampe par point chaud ak yenn caméra infrarouge yi xam exactement su dee am na possibilité de reprise ou pas après déblayer dégarnissage dinañ def ay ronde de temps en temps pour xool effectivement su dee amul benn reprise bu ndaw et très tôt ñu mën ko gérer mën ko fay. kon dinañu mën a dellu ci seen bureau suba. waaw donc pour dellu si suba comme je vous ai dit am na benn évaluation bu nekk en cours xam nga dañuy saytuwaat sécurité la tàkk na ni dañuy xoolaat exactement lan la laal ban système la laal ba fan la toll est-ce que loolu dinañ ko mën a suñ ko évaluer ba pare dinañ mën a wax si nit ñi dinañ dellu si demee ou pas. ne tàkk bi aussi comme vous avez dit gis ngeen force de défense sécurité yu ñëw fii pompiers yi fay nañ ba pare voilà ñoom dinañ ñëw ñoo ngi def seen enquête présentement on leur a permis de rentrer. ñoo mën a def seen enquête ñoom suñ defee seen enquête ba pare saytu mais dinañ mën a dellu si peut-être ci yenn journalistes yi wax leen exactement lan mooy origine du feu bi. waaw dégâts yi comme je vous dis aussi c'est en cours d'évaluation xam nga ñoo ngi soog a pare extinction bi du ñu gérer gum yooyu au détail maintenant suñu paree def lépp ñu mën a dem exactement su dee amul reprise de feu ñu mën a évaluer au détail après lan moo lakk lan moo lakkul mais nous on était dans l'urgence pour fay ko loolu lañ def quand même et là j'en profite également pour féliciter tous les personnels de sapeurs-pompiers. waaw loolu en fait moo permettre sax ñi mën a amoindrir dégâts yi parce que gis ngeen nit ñu takk ñoo fi nekk généralement voilà et amoon nañu ay sapeurs-pompiers yu fi nekk donc très tôt le premier réflexe mooy ñu sauver bakkani nit ñi. loolu moo nekkoon moo tax ñu évacuer d'abord les niveaux sinistrés après bu ñu xamee ne c'est un peu compliqué ñu évacuer ñëpp général soo gisee ñëpp fii lañ nekkoon ci suuf voilà.